amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi li ci gën a fës nag mooy ay taw yi ñuy xaarandi taw yi daanaka tàmbali na ci biir réew bi taw yooyu nag dinañ wéy tey ci guddi dem ba ëllëg sa fajar waaye bu ñu demee ëllëg tamit ñu ngi xaarandi ay taw yi nga xamante ne ni dinañ ko séentu ci bët saalum digg réew mi ñëw ba ci sowu réew mi loolee nag dina wàññi tàngoor ji ci biir réew mi. bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu bëri yi nekk ci biir réew mi ndiir yooyee nag dina gàddu taw ñu ngi koy xaarandi ci bët saalum ci digg réew mi ñëw ba ci diwaan yi nekk ci bët gànnaaru dem ba ci soowu réew mi ndiir yooyu nag dina gën a fësati ëllëg dañ ko gën a xaarandi ci diwaan yi nekk bët saalum ñëw ba ci digg réew mi dem ba ci soowu réew mi ba tax na ci wàllum prévision lu ko dalee tey ci guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ay taw yi nga xamante ne ni dinañ ko séentu ci gox-goxaanu réew mi daanaka ci bët saalum digg réew mi bët gànnaar ñëw ba ci sowu réew mi ay taw la ñuy séentu taw yooyu nag comme nu ma leen ko waxee tàmbali na ci bésum tey bi taw yooyu dina wëy ba ëllëg aljuma ci fajar loolee nag dina wàññi ñi tàngoor ji ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi ndax ñaar fukki degré ak juróom nañ ko xaarandi ci Ziguinchor Sédhiou dem Kolda ñaar fukki degré ak ñaar sax la ñuy xaarandi foofee ca Kédougou ñaar fukki degré ak ñeent nañ ko xaarandi ca Tamba waaye bu ñëwee ci diwaan yi nekk digg réew mi ñëw ba ci sow réew mi daanaka tàngoor guddi ji dañ koy wéy di ko nemmeeku ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar sa Ndakaaru Mbuur Fatick Kaolack waaye ñaar fukki degré ak juróom-ñaar tam dañ ko séentu sa Diourbel Linguère dem ba Ndar bu ñu demee tam ci diwaan yi nekk sa penku réew mi Matam dem Bakel foofu tam tàngoor guddi si dina fa desandi ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn ëllëg ci aljuma ji taw bi dina desandi si biir réew mi waaye ñu ngi koy gën a séntu si diwaan yi nekk bët saalum si diggi réew mi ñëw ba si soow réew mi daanaka foofu la ñuy xaarandi taw bu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu ay ndiir yu takku nag lañ fay xaar waaye taw ji ñu ngi koy gën a séntu si digg réew mi bët saalum ak diwaan yi nekk si sow réew mi tàngoor bëccëg bi nag tàngoor dina wàññeeku as tuut si diwaan yi nekk si biir réew mi daanaka bu ñu ñëwee si digg réew mi fanweeri degré ak ñeent dem ba fanweeri degré ak juróom-benn mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi daanaka foofee tamit du ko tax a tàng loolee ndax taw yi ñuy séntu taw yooyu dinañ wàññi tàngoor ji ba tax na fanweeri degré ak ñeent dem ba fanweeri degré ak ñett moom la ñuy gën a séntu si diwaan yi nekk sa Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou fanweeri degré ak ñeent tam nañ ko xaarandi ca Tamba fanweeri degré ak juróom-ñaar nañ ko xaarandi foofee ca Bakel waaye bu ñu ñëwaatee si diwaan yi nekk Ndar Ndakaaru dem ba Mbuur daanaka foofu du ko tax a tàng loolee ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak ñaar tàngoor bi nag dina gën a tarati si diwaan yi nekk Podor dem ba Matam ndax ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñett mbokk yi si tënk taw yi ngeen nemmeeku tey taw yooyu nag dina wéy tey si guddi jëm ba ëllëg ci aljuma ji waaye ëllëg ci aljuma ji taw yi nag dinañ desandi si diwaan yi nekk ci bët saarum réew mi si digg réew mi ak diwaan yi nekk si sow réew mi loolee nag dina wàññi tàngoor ji si biir réew mi lu dul daal diwaan yi nekk foofee ca penku réew mi foofee nag la tàngoor ji di desandi tuuti ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñett lu ko dalee Matam Podor dem ba Matam mbokk yi lii moo gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam